billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim asalaamaaleykum yéen ñi xam ne yéenay safoo seen émission Jazaawu Shukur ñoo ngi amaan mbégte saa su ne di leen indi li nga xam ne rek mooy seen émission Jazaawu Shukur fii seen télévision Kifne TV may daal di ñëwaat rek li nga xam ne rek mooy sama premier clip laata lool rek damay ziyaare bu baax ki nga xam ne rek mooy sëñ Muntaxa Mbàkke Bala Aïcha ñoo ngi lay ñaanal yàlla nga yàgg fi doo lool te wér kazaka noonu laa koy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmm Fall Njaga Yaaram ñoo ngi lay ñaanal yàlla na yàgg fi yàgg lool te wér Aïcha may daal indi li nga xam sama premier clip rek di Papa Gueye mi daal di rek di ko may képp koo xam ne rek cantaakoon nga rek maa ngi la koy béggee bu baax a baax Aïcha Cheikhul Khadim jërëjëf ci Maam Mor Jaara ci maami Maam Mor Serigne Baye Abdoulaye ñu ngi mu Maam Xaadim sunu góor gi di liggéey ànd ak Samba Laobé Ndiaye Samba wi ngi jooy Samba wi ngi jooy Samba wi ngi jooy mu ni ko Samba Laobé jooy mu ni ko man de damaa fii mu ni ko xëy na jëm jooy ñaari bon ñu ñëw fii ñaari bon ñu ñëw fii Aïcha maa ngi koy may mama Aïcha waaw bi dina war ji di cee ñu ko toggee Porokhane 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 maam Jaara amul maas maam Jaara amul maas Jaara Buso amul maas esa waaw am tubaab bi ñoo kee taxaw mu ne ko naan maaraabu Sénégal fii jàkka du fi am fii jumaa du fi am foo ko def na indi ko sànni ko sànni am amaat amati amaat amati am amaat amati mu am amaat amati esa am amaat amati mu am amaat amati am amaat amati Saan di ziare ñëpp di ziare képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre rek ñoo ngi lay béggee bu baax a baax a baax waaye rawatina ki nga xam ne rek mooy soxna Binta Ndiaye taalibe Serigne Saliou maa ngi lay béggee bu baax a baax waaye di ziare bu baax soxna Awa Ndiaye sama xarit maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax ay ca noonu la ñuy def rek di ziare waat ki nga xam ne soxna mi sama xarit bi dem ba di waat kanam yëpp di ko béggee bu baax a baax ay ca damay daal di mayaat ki nga xam ne mooy Serigne Saliou du ma la fàtte képp koy cantaakoon nag soxna Awa maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax ay ca Awa c'est ça Hawa Daragalune Bejo maa ngi koy may bu baax a baax ki nga xam ne rek mooy Ibrahima Ba maa ngi ko koy may dem ba diwaanu Ndar rek di la ko mbay taal bi sëñ Abdou Karim ak i mbuum maa ngi la koy may bu baax a baax waaye di ziar bu baax képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg ki nga xam ne rek mooy sëñ Mountakha maa ngi koy bëgg bu baax a baax nee naa kooku mooy ku ñuy sagal nga l'islam waaye tamit jëfal nga Bamba ñoo ngi lay jarga sant bu baax a baax a baax Mbacke Balla ñoo ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccaay di la ñaan yàlla nga yàgg fi loolu te wér waaye ci noonu la ñuy daal démarré waaw yaa fekk jamono bu jaxasoo way ju yi jaaxle ndax pexe amatul école yi jaxasoo bureau yi jaxasoo kër yeeg marché yi lépp ànd jaxasoo nga xaalu yoon way jëm fa si ay jëm sa sang bi Chabeto Sari sari woni sobe Chabeto Neza Baba Sari woni sobe Sari woni sobe Chabeto
ndeysaan ñoo ngi lay ziar bu baax a baax ko nga xam ne mooy Papa Gueye mi daal Serigne Saliou ñu sauvé Cheikh Béthio ay ca li nga wax am na solo ndeysaan nee naa la Serigne Saliou kooku mooy borom jàmm ak jamono suñ koy wax rek ku nekk sa xol dina tooy ndeysaan ndax lu mu ñu defal ñun ñi di ndaw yi ay ca dañuy daal di dema rek di béggalante waar rek waaye di may kii nga xam ne rek mooy Abdoulaye Ba rek muy nekk coiffeur fële sa Petersen maa ngi la koy may bu baax a baax kii si Aliou Coulibaly ay ca ñuy daal di béggalante waar rek ko may képp koo xam ne rek coiffeur nga rek maa ngi la koy may bu baax a baax rawatina kii nga xam ne rek mooy Abdoulaye Ba fële sa diwaanu Petersen ay ca waaw Eza waaw ndeysaan si biir kaso ba nga ma woyloo noonu rek lay daal di defee rek di leen ziar képp koo xam ne yaa ngi ci maison d'arrêt rek maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye di la ñaan yàlla delloo si xel ba nga delluwaat sa biir kër waaye tamit di ziar waat képp koo xam ne rek yaa ngi si lal hôpital yi rek yàlla fëgg sa bopp ba nga delluwaat seen biir kër ay co di ñaanalaat tamit ñi nga xam ne mooy woy dew yi ndax mënuñu waxtaan te duñ leen ñaanal fépp ñu nekk rek yàlla suuf al doon seen kaw yàlla bu leen ca jiitu seen biir bàmmeel waaw ay co waaw ndeysaan di ziar yow baax bu baax a baax ki nga xam ne nag moo soxna Aïda Saliou ñoo ngi lay bëgg bu baax a baax di ziar tamit ki nga xam ne moo soxna Aïda ak soxna Boutou ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax di waaj rek li nga xam ne rek mooy kàttan incha allah fële sa mbóot incha allah képp kuy cantaakoon rek ñoo ngi la koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax ay ca noonu rek nañuy daal defar rek di bëgg waa rek fii seen émission Jazaawu Shukor nii rek lay demee seen émission Jazaawu Shukor via seen télévision Kifne TV via saa su ne rek lépp loo xam ne rek actualité wala lu bees incha allah dina leen ko indi ci seen télévision Kifne TV ay ca waaw ndeysaan Aliou Coulibaly ñoo ngi lay ñaan yàlla wéral baat bi ay ca noonu rek la ñuy daal di defee rek saa su ne rek di leen bégal li nga xam ne rek mooy Zikrullah bi fépp fu waaye mën a nekk rek ndeysaan dañuy bégalante rek pour xol yëpp féex ay ca damay daal di mayaat rek waaw kii di xam ne nag mooy Ndiassa Ndiaye waa ay ca noonu baax na aussi waaw ay ca ñuy daal di bégalante waat rek saa su ne rek waaye duma fàtte rek di leen wax li nga xam ne rek ngeen di suivre li nga xam ne mooy rajo FK seen internet mu nekk la voix de Kifne TV ay ca ñuy daal di bégalante waat saa su ne rek waaw Ndiassa Ndiaye waaw waaw ndeysaan clip bi dama koy daal di bégale rek ki nga xam ne mooy soxna Mbathio dama la koy bégal bu baax sañu Mbathio mu sëñ Saliou nee naa la ko yaay sëñ Saliou ak yaay sëñ Massamba la Zamba ay ca moom rek laa la koy may waaw ay ca ndeysaan waaw ndeysaan waaw Baye Serigne Cheikh Baye Serigne Moustapha Baye Cheikh Moutada
Dramé bu baax di la ziar foofu si diwaanu Pikine ayca ñuy daal di bëgg waaye soxna Aïssata Ndaat maa ngi lay bëggee bu baax a baax ayca waaw ayca. Baye Sall Baye Serigne Sarr Baye Serigne Moustapha Baye Serigne Moustapha kun dëgg yow laay woo di la waxtaane Saliwo yàlla tere yàlla ne Saliwo ay Serigne Saliwo ki moo nu tere xaaraane Saliwo Baye Sall maami Serigne Khalil Baye soxna Waalo sañu Seex Baye Sall woyu li jëmbula ndeysaan di leen wax rek li nga xam ne rek mooy sunu programme bi di la 27 décembre incha allah di kii nga xam ne rek mooy sunu cant gi rek incha allah le 27 fële sa boulangerie 2000 di leen naan ngeen waajal ko bu baax a baax ayca waaw. dëgg Baye Sall fii xaajoon nga fee ndeysaan. dëgg bi yëngu naa ndeysaan di ziar bu baax ki nga xam ne nag mooy Serigne Fall borom la 27 décembre incha allah ñu ngi lay ziar bu baax a baax fii nga xam ne rek mooy képp koo xam ne rek jànkat nga rek maa ngi la koy béggee bu baax a baax waaye duma fàtte nag ki nga xam ne rek mooy ñang nekk si diwaan Italie maa ngi lay béggee bu baax a baax sama jànkat ki waaye di ziar bu baax a baax sëñ Abdou Khadir Diagne ñu ngi lay béggee bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàcci waa ayca Serigne Saliou Sow ayca kii xema rafet na ate buy woon yërmande Serigne Saliou ko jubee mu dal di reetaan dawul xaqataay mu ñebe ndeysaan ay Serigne Saliou ko dem na ndeysaan di ziare bu baax ki nga xam ne rek mooy Serigne Sall Serigne Cheikh mu Serigne Sall lu Mbacke Balla ñu ngi lay ziare bu baax a baax waaye day ziare ki nga xam ne mooy Serigne Moutala mu Serigne Sall ñu ngi leen di ziare bu baax a baax njàkk Mbacke Balla di leen ñaan yàlla ngeen yàgg fi lool te ay ci ndeysaan macha allah sëñ Ndiaye wax bi am na solo daw na yaram macha allah moo tax ma la doon bàyyi rek muy daal di daw rek ndax way bi dafa daw yaram ay ca ñuy daal di ñëwaat rek li nga xam ne mooy sunu dernier clip rek sëñ Mor ay ca bi ma spécial la waaw spécial la sama caméraman laa ko may yow laa may bii dégg nga
ayca waaw kookoy Mor mu Cheikh Béthio jaan waaw di ko may képp koo xam ne rek taximaan nga rek maa ngi la koy bëggee bu baax a baax rawatina Talla maa ngi lay bëggee waaye Papa du ma la fàtte waaye du ma fàtte tamit ki nga xam ne mooy Ibrahima ba sama mag Demba maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax képp kuy chauffeur rek nee naa la ku nekk ci tata yeeg bàyyiwuma kenn jege jaayee car rapide yi bàyyiwuma kenn maa ngi leen di bëggee bu baax a baax ayca waaw ayca di ko may ki nga xam ne rek mooy yaa ak yaa biti monsieur Ibrahima ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax a baax di ziare képp koo xam ne rek lu baale rek ñoo ngi lay ziare waat bu baax a baax waaye dima bàyyi rek di soñña ndeysaan li nga xam ne rek mooy sunu jeunes yi ñuy daal di jël seen matuwaay rek li nga xam ne rek mooy Covid-19 bi nga xam ne dafa yokku waa rek incha allah ñuy jël ngeen di jël li nga xam ne rek mooy mesure barrière yi ñu koy respecté rek di porté li nga xam ne rek mooy masque waaye di jël li nga xam ne rek mooy alcool tamit ñu koy lii rek lépp loo xam ne tere nañu rek suñu wér gu yaram ak ayca nañ koy daal di def rek ayca waaw mooy Baye Serigne Ngom diwaan ñu ngi lay bëgg bu baax a baax Baye Serigne Gueye diwaan dem ba diwaan Yaraax rek di la bëgg bu baax a baax Aïcha nee naa la yow bu kooku du Mame Cheikh Ibrahima Fall nee naa la kooku mooy borom palmaan ba mi sol palmaan kenn solu ko Aïcha waaw na ñëw lay sax Cheikh Ibrahima ñu leen gën a waaw Cheikh Ibrahima ñu leen gën a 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 ndigal doole Baay Faal Cheikh ndigal ndigal Cheikh ndigal doole Baay Faal Cheikh ndigal
ndigal doolay Baay Faal Cheikh ndigal ndigal Cheikh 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 ndigal doolay Baay Faal Cheikh ndigal macha allah am na solo bu baax a baax ay ca nii rek lañ leen daan indi li nga xam ne mooy seen émission Jazaawu Shukur fii si seen télévision Kifne TV nee naa la mooy télé ki fi nekk waaye tamit di leen indi daal li nga xam ne rek mooy rajo IFK la voix de Kifne TV di leen naan ngeen koy suivre saa su ne rek ay ca ndax yéen a ñuy doole waaye tamit nekkuñu fi lu dul yéen ay ca noonu rek la ñuy daal di def rek di leen bëgg leen te waat rek saa su ne rek waaye di leen joxaat dig daje rek ba benn yoon ndax nee naa lu neex du doy ay ca noonu rek laa leen di joxaat rek dig daje ba benn yoon incha allah même télévision même heure jërëjëfati Serigne Touba. Sidi